Universelle Vision. V Universelle Vision. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق نازل الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi soppe yi xarit yi am di jàmm yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar itam te itam di leen jaajëfal itam di leen baalu xaq itam si weeru màgg wi nga xam ne moom lañ ci génn di ñaan yàlla sunu borom bi taala itam mu nangul ñu suñuy jaamu nangul ñu itam lépp luñ ko si jaamu te jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc ñu ngi nuyu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillah ñoo ngi dellu sant yàlla bi nga xam ne moom itam mi nga xam ne lenn lu am si doomu aadama rek moom la waaye ñoo ngi sant bu baax waaye nag di sant doomu aadama yëpp fa tabarakallahu ñun nag ñoo ngi si li nga xam ne moom mooy alquran ji fa tabarakallahu lépp loo xam ne si itam doomu aadama yitte woon na ko di ko bëgg di ko wut wala itam fa tabarakallahu muy tawat boo xam ne mi ngi si yaramam incha allahu taala bu ñu jëflante incha allahu taala den ko si defal tawfiix si baax suñu borom yàlla def na itam mbokk yi fi ñëw yëpp ak si anam yi ñu ñëwee lépp loo xam ne si daal jaaxal na doomu aadama ba mu yegg si ba ñëw bu ñu defee sunu listixaara incha allahu taala dinañ ko gindi sa loolu dinañ ko jàppale te yàlla rek tax mu am wala mu ñàkk waaye saa su yegsee incha allahu taala la muy tawat wala la muy mébat incha allahu taala yàlla dina ko si defal sutura incha allah waa alhamdulillah xam nga itam lu mu mën a doon si doomu aadama bala ngay sóobu sa loolu danga fay am lu leer nit ki bu ñëwee toog rek aajowul sax mu lay wax mais bu ñëwee ba yegsi rek incha allahu taala soo defee sa listixaara dina la wan li ko tax a jóg ak lan mooy ay soxlaam nit ki nga xam ne si nag xamagoo soxlaam mënoo ko ñaanal ak si lu mu mën a doon ndax am na ñoo xam ne doonte sax dañuy ñëw si yow mais tawat indiwu leen dafa am soxla bu leen lu leen jaaxal lool ba mu tax leen a jóg nit ki nga xam ne nag am na lu ko jaaxal lool ba loolu tax koo jóg bu yegsee boo defee sa listixaar dina la wan la ko tax a jóg listixaar moom alhamdulilah boo yegsee incha allahu taala ñu defal la ko ñun moom yàlla def na itam fi ñu jaar fi yëpp fa tabarakallah yàlla defal nañu tawfiix ba képp ku ñu jàkkaarlool mbooleem loo xam ne mi ngi si yow rek incha allah bu ñu jàkkaarloo dina la sa orienté bu dellu gàllankoor yu nekk si yaram bi incha allah dina la seetal ba nga am sa ndam loola bañ leen ko itam ba yàgg nañ si ba nga xam ne fa tabarakallahu boo yegsee mboolem lu bon lu nekk sa yaram itam boo ñëwee incha allah taala ñoo ngi léget goo xam ne lépp dina la ko génneel nga gisal ko sa bopp alhamdulillah wàllu listixaara moom alhamdulillah mboolem loo xam ne itam soxla jaam bi la ba mu déplacé yegsi incha allah taala den ko taxaw sa lool ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax aussi alhamdulillah waa loolu nag mbokk yu bari dañ ko di wax waaye nag lépp ak sant yàlla sunu lépp ñun alquran la bi ñu ndaw sa daara ja ba ni ñu toll tey mësuñoo def lenn mësuñoo xam lenn lu dul alquran rek mooy suñu yitte lu ñu am alquran ñu ko jox fu ñu toll itam alquran moo ñu fa yeggale waaye itam ku ñu xam ku ne itam yitteel alquran ak leeru alquran ngay xeeñcu ba yegg si ñun mu mel ne itam fa tabarakallahu képp ko am soxla ba yegg si itam ñun si alquran la ñuy faje waaye nag bi ñuy jàng xam-xam xeetu fànn yëpp lañ jàng xam naa du ñàkk benn si bis yi incha allahu taala danañ leen xamal lenn lu jëm si wàllu reen ak naka lañ koy wute ak yan anam lañ koy wute ak lenn lu jëm si wàllu li nga xam ne si mooy gàncax ak li nga xam ne si itam mooy sunguf ni ñu koy wute ak ñan ñoo ko war a wut ak si anam yi ñu ko war a wute yëpp ndax li nga xam ne moo jëm si wàllu sunguf da nga ko war a xam maîtriser ko li jëm si wàllu reen da nga ko war a xam maîtriser ko waaye nag surtout li nga xam ne si mooy alquran ndax alquran lépp a ngi si lépp loo bëgg rek di ko wut boo demee incha allahu taala mu jox la ko waaye ñun ñooy li nga xam ne si fépp fu doomu aadama yegsee rek xam nañ sa yoon ba ñuy jaar pour mën a faj sa xaajo boobu incha allah waa alhamdulilah xanaa yenn si doomu aadama yi ñàkk a comprendre ndax doomu aadama yi nga xam ne dañuy déplacement di jóge réew par réew am na ñoo xam ne si biir dëkk bi la ñuy jógee maanaam di ñëw di toog ak ñi nga xam ne dañ lay woo duñ la di jot ñoom dañuy jàpp ne jamono jone buñ la wooyee rek dañ laa war a jot te liggéey bi dafa nekk loo xam ne ñëpp lay soxla kon nag xam naa ne mën naa wax jafe-jafe du si am ndax liggéey bi moom alhamdulillah
yàgg nañ si te ñi ñuy jëflanteel ñëpp alhamdulilah mu mel ne itam ñun si jëflanteel ñëpp daal li ñu mën a wax ñoo ngi sant yàlla waaye ñoom it ñoo ngay sant ndax ñun moom du alal wala damay wax képp koo xam ne si am nga wala nga ñàkk sa am yitteelu ma li ma yitteel mooy sa soxla bi la tax a jóg ba nga yegg si loolu rek moo ma yitteel si mboolem koo xam ne si rek yaa ngi ñëw soxla bu doomu aadama am boo ñëwee incha allahu taala dina la ko fajal ak bu mu mën a doon rek kon nag lii ni doomu aadama di yëkkati di ma jox alal jooju man moom daanaka intéressé tuma xëy na tolluwaay la nag waaye nag ñoo ngi sant bu baax mboolem lu doomu aadama bëgg wala mu koy xam wala mu koy wut daal ba si sax am na kilifa yoo xam ne si dañuy boot suñu gannaaw ñu leen di jàngali yàqul dara si suñu liggéey mais nag bu dee wàllu ndax yan jafe-jafe la jafe-jafe daal xam naa bariwu si ndax ñun daanaka lépp daal lu ñu def rek dañ koy delloowaat si jaam yi kon mu doon ak sant yàlla mu doon ak jaamu yàlla te ak jaamu yàlla ku si nekk lépp di sant moom yaakaar naa doo sa gis jafe-jafe yenn saa yi nag nga gis ñoo xam ne amaana duñu xam yenn heures yi waaye daanaka liggéey bëccëg bi ak liggéey ngoon gi rek daf di doy ndax ñu bari dañ di daal di yegg si yenn heures yi guddi gi te daanaka heure yooyu itam dañ ko arrêté nangootuñ ko liggéey ndax parce que guddi gi da nga war a jël sa li nga xam ne mooy say nawaafil ak sam jàng alxuraan ak sa kurus moo tax am na ñu doon demande ñu bari si yenn vidéo yi ñu leen koy defal si wàllu yenn compte yi mais loolu mënul nekk ndax jot gi du am ñun daanaka dañuy liggéey daanaka ba fajar loolu moo tax mais nag alhamdulilah bu delloo nag si wàllu li nga xam ne mooy kilifa yi xëy na am na ñu bari ñu ñuy jëflanteel xam nañ ñu bu wér moo tax boo xoolee si wàllu ay yenn si ay site yu bari dañuy demande ba si sax ay télévision dañuy demande mais dañuy gàntal mësuñu nangu sax di def ay émission ndax temps bi duñu ko may waaye yow nag dañoo xamul nu ñuy def ak yow mu mel ne kilifa yi nag macha allah fa tabarakallahu ñu ngi jëflante ak ñoom ba si mbëri fa tabarakallahu mbokk xëy na ku ñu xool tey di nga xam lu bëree bëri ndax daanaka la ñuy wax ñoom miin nañu fii duñ fi di gan kilifa yu bari miin nañu fii duñ fi di gan ñëpp itam fa tabarakallahu ñu ngi ñuy wooyee fu ne waaye ñi si ëpp di ñu fekk nag ña ngi ñu daan fekk sa sunu village ba nga xam ne mooy village de Ñomre boo génnee Louga xam naa ne ñu bari xam na ko Serigne Ñomre moom boo ko waxee ñëpp miin nañ loolu aussi. waaw alhamdulilah loolu dañ si sant bu baax a baax ndax boo demee ba moomatoo sa bopp nga xam ne tey fu ne ñu ngi lay soxla foo dem tey boo fa amoon benn fan sax xeeb nañ loolu kon ak sant yàlla la. mu mel ne Dakar nag ñoo ngi fi doon nekk tout le temps waaye jamono ji ñuy waxee ak yow dañ fi nekk samedi dimanche ba lundi ñetti fan yooyu rek lañ fi féete li si ëpp yenn saa yi nag ñu dem yenn ay tournée wala ñu dem ay voyage yoo xam ne dafay sori bu ñu ñëwee fii lañu gën a mën a bari ay fan waaye yeneen fan yëpp ñoo ngi nekk si village de Ñomre maanaam région Louga boo génnee Louga rek yaa ngi village de Ñomre foofu la ñu féetewu si mardi bi mercredi bi fi la ñu féetewu jeudi vendredi dañuy dem ba Saint-Louis aussi bu ko defee samedi dimanche lundi ñu ñëwaat Dakar waaye li ëpp daal li ñu féetewu fii ñoo ngi samedi dimanche altine bu ñu deful yenn voyage yu guddi yi ndax yenn saa yi itam ñu génn dem si yeneen voyage yoo xam ne si dañuy génn dañuy sori aussi du nekk si régions yi loolu moo tax waaye nag képp koo xam ne yitteel nga ñu daal boo ñu contacter si numéro yi incha allahu taala di nga gis fi ñu nekk di nga xam itam fi ñu nekk ndax mën ngaa ñëw ba si daara yi waaye mën nga ñu fee bañ a fekk ndax yenn saa ñu am ay kilifa yu ñuy jëflanteel te itam seen jëflante gi ñuy jëflante ñoom duñ ko jëflante fii si Dakar wala duñ ko jëflante fii si réew mi loolu mooy tax ñuy di génn lépp daal ñu foo ñu dégg rek liggéey moo ñu fa yóbbu te liggéey bi yëpp ak jaamu yàlla la doon si ñun ndax soxla jaam moo ñu tax a jóg. alhamdulilah xam nga jaaro yi maa ngi gis sax yenn mbokk yu bari di wax si jaaro yi waaye dañoo xamul jaaro yi ba si ndombay dafa kenn ku ne nag ak xam-xamam doo ko xeebal xam-xamam ndax ki jàng sunguf maîtriser sunguf rek am na ku jàng reen rek la xam mais am na koo xam ne si moom gàncax rek la xam ba si xob bi sax am na ñoo xam ne xam-xam boobu rek la xam waaye ñu nit alhamdulilah ba ñu yàlla defalee lu noo wax dañoo beeg lépp yi xam-xam waaye ñoo ngi sant ndax lu ëpp fukki at ñu nekk si gannaaw kilifa yi tey ku ñu xool ku ne bu ñu génnee rek alhamdulilah dañuy sant ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne boo ko joxee sa bopp rek moom may la li nga bëgg kon nag jaara bi moom mi ngi fi mbokki taali bi yëpp ko soxla soppe yi xarit yi fu ne lañ ko di laaje du doy commande bi lu ñu si commande rek balaa loolaa wàcc jeex na mbo si ndomba yi am na ndomba yoo xam ne xeetu bayre bukki la am na ndomba yoo xam ne si itam ñi nga xam ne dañuy toppatoo ay kéet te mu dëgër loolu moo baax si ñoom
ku si manti jot rek incha allahu taala yàlla dina la defal tawfiq te it am nan ay cangat ubbeeku ak cangat yi nga xam ne dafa jëm si wàllu alal ndax sax am na yoo xam ne si alal rek moo ko tax a jóg kii danaan la man de alal rek moo ma yitteel waaye bu jotee si loolu incha allahu taala dina am lu kawee njortam jaaro yi nag moom la sa nekk lépp moom xam naa bu ñu toogee ndax parce que dafa am yoo xam ne doo ko mën di détail da ngay junj rek waaye incha allahu taala képp koo xam ne ñor na la ba nga yegg si daal incha allahu taala dinañ la wax li si jaaro yi ndax jaaro yi dafa bëri te bokkul benn bu ne ak lay nekk sa jaaro boobu maanaam mbir may nekk sa jaaro ba xam naa ko si yegg si rek incha allahu taala dinañ la baaxee gën la orienté aussi. waa alhamdulilah gannaaw ba na leen jaajëfalee ba pare ndax yéen itam te ngeen a bokk si daara ji seen yitte lépp mooy taxawal islam waaye itam nekk koo xam ne si lu dul yiw doo sa nekk waaye itam lépp looy publier itam mu doon loo xam ne si itam seet ngeen ko ndax islam bëgg na ko wala bëgg ko ndax itam jub na wala jubul loolu nag bu fekkee ne nit desaa nekk muy ak jaamu yàlla muy ak dëggu muy yiw te it nekk ndaw loo xam ne bëggul lu dul bëgg a xettali askan wi si yenn yi ñuy gis si yenn sit yi loolu rek ku sa nekk ku ne war nga koo jaajëfal moo tax ñu nangu seen ñu accepté itam ngeen yegg si fii si daara ji ndax du ku ne la ñu nangul mu ñëw fii ku ne xam nañ waaye du ku ne la ñu nangul fii ndax am na wax naa la ko au début am na mbokk yu bëri yu ñu koy demandé duñ leen ko nangul kon nag yéen dañ leen di jaajëfal bu baax si teewaay bi alhamdulilah numéro téléphone yi boo wootee si 78 486 04 04 di ñu jot wala nga woote 78 482 66 75 wala nga woote 76 352 22 33 numéro yooyu boo si woote rek di nga ñu jot yooyu moom tout le temps mi ngi di tàgg boo ñu wooyee jotoo ñu rek après man nga taaxirlu ndax xam ne itam liggéey bi moo ñuy jàpp ngeen ci ñuy bañ di woote benn yoon rek jotoo nga jàpp ne dafa la bañ a jël fekk ne itam liggéey bi la ak gan yi di toog tout le temps ñu di nekk si ñoom. adresse bi nag boo ñëwee fii yëmbal ñoo ngi yëmbal si en face hôpital Ibadou yi foofu la ñu nekk soriwul ko dara wala boo ñëwee ba yëmbal extension totale bi rek boo wootee dina am ndaw lu la jël si actuellement ñoo ngi fi incha allahu taala xam naa ne ñoo ngi woon si tournée yi avant koor mais comme fekk wari nan fekk Tabaski bi dañoo wàññi li nga xam ne moom mooy tournée yi pour mën a dall tuuti xëy na peut-être duñu mën a bu ñuy dee génn it duñu génn lu dul ñoo ngi fii si régions yi incha allahu taala. kon ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf yal na yàlla fay leen yiw te sàmm leen te aar leen te defal leen ndam si li ngeen nekk yàlla taxawu leen te yëkkati leen incha allahu taala wasalaamaaleykum. Universel Vision. V Universel Vision.